tey ñaar yi ma bëgg a indi seen ànd dafa am njëriñ te ku xamoon da ngay faral di ko boole di ko jëfandikoo. damay njëkk a wax seen njëriñ mujjee ci ñoom yenn ñaar lañ ak naka lañ koy defee. li ci jiitu mooy dafa baax ci li ñuy tuddee stress oxydatif. xëy na am na ñu xamul loolu lu muy tekki. stress oxydatif bokkul ak stress bi ñuy faral di wax dama stressé déedéet. stress oxydatif say cellule lay jàpp te su jàppee cellules yi bu yàggee ci yow rek mën na la jural tawat yu doy waar surtout cancer. te ñaar yi boo koy boole day xeex ak loolu ba loolu du mën ci yow dara. kon daf lay dimbale ci tawati cancer yi waaw soo koy jël yaa ngi ciy fegu. waaye même yenn xeeti cancer yi garab la ci. gis nga ñaari boole leen yenn xeeti cancer yi bu doo koy tàmbali ci yow nga di ko jël garab la ci. comme cancer bi jàpp wenn, cancer bi jàpp butit bi ñuy tuddee colon, cancer bi jàpp res, cancer bi jàpp gàddam. loolu lenn la ci. ñaar yi boole leen dafay dooleel sa système immunitaire, day dooleel say soldaaru yaram. te soldaaru yaram yi bu ñu amee doole ñu mucc ci feebar yu bëri. ñaar yi boole leen dafay faj sa foie bi, waaw feebar yi nga xam ne day jàpp res. ñaar yi boole leen day dindi say mbalitu yaram, dafay wàccee sa suukar, maanaam day delloo suukar si gannaaw bu dee sa suukar dafa yéegoon da koy régler bokk waaw ndax wàcc baaxul. suukar su wàcc loolu baaxul, waaye su yéegee baaxul. kon ñi amee diabète de type 2 bii dañ leen digal ñu di ko boole. ñi amee tension bu yéeg bu ñu xamoon dañ koy def seen garab hypertension lu ko ci mën bëriwul. ñi am feebaru xol, ñi amee AVC, ñi amee nii naay jooju di nekk ci deret ñu koy woy cholestérol bu bon bi. waaw ñi amee graisse u yaram ñoom ñëpp dañ leen di digal ñuy boole yii di ko jëfandikoo. ñaar yi rek waroon na tax ñoo dëggal sax ne ñaar yi seen ànd njëriñ yi kese la. mooy antioxydant yi ca nekk, mooy quercétine bi nekk ci kon ma wax leen mooy quercétine bi nekk ci soble. quercétine lu am doole la, mooy ferñeent bu am doole woo fekk ci soble. antioxydant yi ngay fekk ci saab mooy nebedaay. gis nga ñaar yooyu rek moo tax seen ànd day doon garab bu am doole, garab bu mën a saafara ay tawat, waaye garab bu la mën a fajal ay feebar yu bëri. kon ñaari wax naa ko mooy nga boole soble ak nebedaay. nga boole soble ak nebedaay. soble nag boo amee bu xonq soble bu xonq bi moo gën boo ko mënee am. boo ko amul nag yeneen yi baax nañ. doomu soble ngay wut bu mag nga xolli nga fejar ba mu sew nga baxal ko ci litre ndox. su dee sungufu nebedaay nga am litre bu ndox bu baxee da ngay fay ba nga teggi ko nga bàyyi ba mu dal. parce que bu ci def nebedaay bi ci ndox mu bax mi wala xob ya, bu dee xob yi bu ko def da ngay bàyyi ba nga wóor ne baxatul waaye ngi tàng ba léegi. ci tàngaay ba ngay doog a def nebedaay bi. bu dee sunguf si nga def ci loolu tolloog ñaari kudd yu mag ci litre ndox. bu dee xob yi lu tolloog sa tibbu loxo, sa ngëbu loxo ba mu fees nga infusé ko ci, nga ub ko. nga ciy jël kaas boo xëyee ba ndekki. bu dee da nga ciy jublu faju, boo xëyee ba ndekki nga naan ci kaas, guddi gi boo reeree nga naan ci kaas. tawat yi may wax boo koy jëfandikoo nga def ko traitement. bu dee diabétique nga, bu dee feebaru foie wala yi ma lim lépp nga def ko traitement 2 semaines rek mën nga dem ba loolu dellu gannaaw ci yow. waaw traitement wu 2 semaines nga noppalu. bu laajee renouveler boo noppalee benn semaine ñaari semaine mën nga tollantiwaat traitement bi. bu dee dara jotu la da ngaa bëgg a protéger sa yaram rek lii dañuy digle nga faral di ko def. même bu dee weer wu ne benn yoon soo defee tolloog litre nga jël ci kaas suba kaas ngoon, bu jeexee nga arrêté ba beneen weer wu ne benn yoon rek. waaw bu ko defee lii may wax ci njëriñ di nga ko ci fekk. kon ñaari ingrédient rek la, ñaari yi ngay boole. soble ngay fejar ba mu sew nga baxal ko ci litre ndox, bu baxee nga teggi nga bàyyi ba mu dal nga def ci nebedaay bi saab bi nga yokk ci limon, am na ci njëriñ. nga pàccal ci doomu limon nga jaxase ko di ko jël suba ngoon. bu ko defee yii may wax ci njëriñ di nga ko ci fekk. te loolu lu yomb la, te ku ko def da nga ci am tawfeex bu yaatu bu kawe sa njort. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu naa ñëpp. fi may njëkkee mooy joxe numéro téléphone, ndax yenn saa yi am na ñuy bëgg a jël rendez-vous di laajte numéro téléphone bi pour ñëw ci cabinet bi. 77 865 80 24 77 865 80 24. adresse zone de captage ci wetu terminus 83 bi. tata 83 bi fi muy gaare ak fi ma nekk ñoo jàkkaarloo. ku woote da nga jot sama assistante
soo bàyyee message dina ma ko jottali boo ko waxee sax paas ma professeur Abbas mu paas la ma incha allah. ñu indi leen lenn si njariñu soble ba ngeen xam ne amul lu ko ëpp njariñ si dundu doomu aadama. kàttanu yaram gii rek nga xamante ni nit ku si nekk yaa ngi koy soxla maanaam am kàttan ba mel ni Sa Thiès macha allah dooy jëfandikoo ndoxu soble si kàttanu yàlla doo ko manqué ilaa yawmi diin foo toll da ngay am kàttan sa yaram day nes-nesi te doole da nga koy am bi soobee yàlla. waaye tamit képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo ndoxum soble sa man yu day far en même temps sa man yu day yokk képp góor goo xamante ni man yoom daa oyof wala man yoom tuuti duy jëfandikoo ndoxum soble man yoom day yokk te day far. waaye tamit kàttanu sëy da nga koy bëri la lool fi mu ne nii doo jëlee ndoxum soble nga naan ko 1 heure de temps avant ngay sëy si kàttanu yàlla guddi googu di nga yëngal bu baax ngeen baal ma waaye nag lu wér a wér la. waaye tamit képp koo xam ne da nga am jafe-jafe am doom di naan ndoxu soble incha allahu rabbi di nga ko am moo xam muy góor la moo xam muy jigéen la. waaye tamit day wàcce suukar moom soble nga jël ko ndox bi noonu di ko naan day wàcce suukar waaye nag di si naan lu tolloo kaasu ataaya rek waaw soo xëyee nga naan si kaasu ataaya incha allahu rabbi day wàcc suukar kon lii dina amal njëriñ ñi am jabet kon ñi am jabet da leen jël ndoxu soble di ko naan incha allahu rabbi waaye nag kaasu ataaya doy na si. naka noonu itam jafe-jafe saw ñi nga xamante ni saw da leen di jafe pour ñu saw da leen di jafe mooy maanaam ñi nga xamante ni dañoo am ay rhumatisme dañoo am ay prostate ak yooyu du ñuy jël doo jëlee ndoxu soble naan ko si saase da ngay dem da ngay saw maanaam sa saw du tëjoo nga naan ndoxu soble da ngay saw waaye nag prostate moom jarul opéré man dama koy faj ba mu wér incha allah taala. naka noonu itam ñi nga xam dañoo amee cholestérol maanaam graisse gu bëri te xamuñu nu ñuy def ak moom di sport ba sonn te mënut a deñ nañuy naan ndoxu soble incha allah rabbi da koy lakk ba mu jeex tàkk. waaye nag li si gën a efficace mooy nga jël xobi soble baxal ko boole ko jinjeer baxal ko ba mu baax di ko naan kaas boole ko di ko suukaree lem incha allah rabbi cholestérol bu mu fekk si yow su fekkee da ngaa bëgg a jeex rek nekk taay fin jarul opéré jarul jël yenn garab yi yow jëlal ndoxu soble bi nga di ko naan wala nga def lii ma la wax. nopp lu metti soo jëlee ndoxu soble toqal ko si day wér nopp bi duy riir yi doo defee ndoxu soble riir bi day deñ. cataracte mooy bët yu lëndëm yi képp koo xam ne am nga ko di tuufoo ndoxu soble sax guddi bala ngaa tëdd da koy faj ba mu wér. ndoxu soble liñ si mën a wax bëri na du lii kase ndax vitamines yi mu àndal bëri na waaye dañ leen si xamane leen lii rek ngir bañ vidéo bu gudd ngeen xam ne soble am na njariñ ngeen di ko jëfandikoo. salaamaaleykum tey dinaa séddoo yéen benn astuce bu simple bu efficace benn temps su soble ci biir ndox mu tàng du ngeen gëm yan njeexital yu baax lay indi seen wér gu yaram. nan lañ ko defaree topp ma ci vidéo bi jëlal benn doomu soble nga dagg ko ci digg bi nga jël xaaj bi xoj ko ci ndox mu tàng nga bàyyi ko mu infusé ci biir ndox mi juróomi simili ci lu jiitu loolu mën na renforcer sa digestion ndax enzymes yi nga xam ne ñoo nekk ci biir soble ñaareel soble dafa am ay propriétés antibactériennes yoo xam ni mën na dimbali ngir xeex yenn infection yi ne sa yaram topp ci ab jumtukaay bu baax la ngir xeex sa kët bu fekkee da nga am angine soble mën na seddal mettit bi te wàññi inflammation bi boole ci soble day yokk kattan sa système immunitaire ndax vitamines ak minéraux yi nekk biir soble nan ngeen di war a jëfandikoo infusion boobu mën ngeen naan infusion foofu suba teel wala ngoon bi ngir seddal seen put laata ngeen di nelaw jël leen astuce bu naturel bii da ngeen wax di ngeen ci xalaat ci biir commentaire yi bu leen fàtte liker te abonné ci yeneen astuce yu war a dikk jërë ngeen jëf